ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم tey nag dañu ñëw pour wax ci benn question bu am importance boo xam ne ñaar da cee daje moo tax ñu bëgg a waxtaanee sujet boobu cette fois-ci bi ci jëkk mooy existence de vie extraterrestre est-ce que am na yeneen mbindeef yu dund ci yeneen kawaakib extraterrestre mooy mbindeef yoo xam ni dëkkuñu ci kaw suuf dañ fay ñëw ñu nga dëkk ci yeneen kawaakib ci yeneen planète di fa dund xam nga dañuy dund ci benn alam boo xam ni ay centaines de milliards de galaxies la benn galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards d'étoiles la ñu noonu étoile bu ci nekk au moins am na benn planète boobu wala ñaar ba ñett yu koy tawaaf di ko wër planète mooy bulu suuf mooy kawaakib te ñun ñii fi ñu dëkk ci kaw suuf bii benn planète kott la par rapport ak ay milliards de planètes yu nekk ñu ne waaw ndax amul ci biddew yi ñuy gis ci asamaan si am ca yeneen planète yu leen di wër yoo xam ne ay yeneen biddew yu fa dëkk ndax biddew bu ci nekk ab jant la suñu jant bi ngay gis biddew la comme biddew yi ngay gis ci asamaan si rek léegi nag ñu ne ndax amul moom it biddew yooyu jant yee ngay gis yeneen kawaakib yu koy wër yoo xam ni amul yeneen biddew yi ci dëkk comme ñun di dox ko wax mu nekk question bu am importance boo xam tey jii humanité bi yépp ñu ngi ciy poser ay questions scientifiques yi ñuy investir ay milliards de dollars pour retrouver ba xam am na vie extraterrestre ou pas ñu ne bu fekkee ne loolu am na daal dina changer lu bari ci suñu comportement dina modifier suñu perception ci àddina ak suñu diine ak lépp mën na ci am impact suñu gis-gis lépp bu fekkee ne dox nañ bis ba santeeg mbindeef yoo xam ne ñu ngi dëkk ci yeneen kawaakib mais dina taxaat encore mu amat importance non seulement dafay wane existence de vie extraterrestre ou pas mais tey jii am na ci li tax ñu choisir jël Zulqarnayni ci sourate Kahf parce que dafay désigner ñaar yëpp à la fois dafay wane ni am na vie extraterrestre waaye dafay répondre ci benn question boo xam ne am na ay saay yu jóg di poser question bi di wax ni seen aaya bi dafa wax ni Zulqarnayni dafa dem ba fi jant bi di sox alors que jant bi sowul fenn wax na dëgg. Now we're going to take a little look at what the sun says about the Quran says about the sun. In the Surah of the Kahf, 1886, it says, until when Zulqarnain, that's Alexander the Great, reached the setting of the sun, he found it set in a spring of murky water. I'm sorry. In 20th century science, the sun does not set in a spring of murky water. Donc pour répondre aux questions boobu moo tax ñu gën a jëlaat sujet bi gën ko bëgg jéem a yaatal tuuti pour nit ñi gën ko mën a comprendre donc tey jii bu fekkee ni dañu bëgg a xam est-ce que am na vie extraterrestre ou pas foog ñu laaj ko alquran na
mi ngi ñu nettali histoire Zul Qarnayni ci saar bu ñuy wax surat Kahfi. surat Kahfi boo ko seetloo dafa nekk benn surat bu doy waar parce que ay histoire yu yéeme rek la ci yàlla di raconter histoire yu doy waar la ci yàlla di nettali ci la yàlla di nettali histoire Moussa ak Xadir ci la yàlla di nettali histoire gaa yi bëggoon a wat tool ba ci la yàlla di nettali histoire asxaabul kahfi ñi nelawoon ñetti téeméeri at ya ak ci la ñuy nettali aussi histoire Zul Qarnayni muy Alexandre le Grand ñu ko koy wax. donc kan mooy Zul Qarnayni est-ce que Zul Qarnayni mooy Alexandre le Grand déedéet est-ce que Zul Qarnayni bi Alxuraan di wax mooy Alexandre le Grand yaa ñaari mbir wala ñett yu prouvé que ni Zul Qarnayni mënul nekk Alexandre le Grand. Zul Qarnayni mi ngi dund diggante Ibrahim ak Moussa. Alxuraan xamul Alexandre le Grand Alxuraan xamul kan mooy Alexandre le Grand mus ko tudd moom Zul Qarnayni la wax nit ñi ñoo ni Zul Qarnayni mooy Alexandre le Grand waaye Alxuraan waxul ni mukk ni Zul Qarnayni mooy Alexandre le Grand. Zul Qarnayni la xam Zul Qarnayni boobu nag mi ngi dund diggante Moussa ak Ibrahim alors que Alexandre le Grand mi ngi dund 300 ans avant Jésus-Christ kon ñaar ñi bokkuñu état mënut a nekk moom. deuxièmement bi Zul Qarnayni mi ngi tudd Marjaban ibnu Mardaba Zul Qarnayni bi ñu koy woowee surnom la du turam dëgg-dëgg waaye turam dëgg-dëgg mooy Marjaban ibnu Mardaba ndax surtout Yaafas la Yaafas doomu Noox la Noox dafa am juróom-benni doom ak benn soxnaam bu ñuy wax Waaxidatu mu koy wax Shaam ak Ham ak Yaafas teg ca ku ñett ñu jigéen ku ñuy wax Aswata Saarata ak Baxyorata ñu may ko beneen jigéen bu tudd Walxaq bintu Ajwil mu am ak moom ñaari doomi góor muy Baloos ak Kanaan kon Yaafas boobu nag mooy maamu Zul Qarnayni kon moom mënul nekk Alexandre le Grand. deuxièmement Zul Qarnayni yàlla daf koy tàgg ci Alxuraan di wax may ko may yu rëy te Alexandre le Grand amul melokaan bu war a tax yàlla di ko tàgg ci Alxuraan ndax Alexandre le Grand il a adoré le tabou bi mu ñëwee en Égypte l'oracle Amon daf ni Alexandre le Grand c'est le fils du dieu Amon bi mu waxee loolu Alexandre le Grand dégg wax bi dafa ñëw laaj ko l'oracle ni ko est-ce que c'est vrai mu ni ko effectivement c'est vrai bi mu tëddee ci benn gént la gént gis le dieu Amon mu wax ko ni ko effectivement sama doom nga jox ko ay directives yu muy exécuté def na ay sacrifices sur le dieu Amon donc kooku mënul nekk ki yàlla di sàgg ci Alxuraan. Zul Qarnayni yàlla daf ko may lu mu barewul lu mu ko may benn yonent kon donc kooku mënul nekk Alexandre le Grand ñun xamuñu kan mooy Alexandre le Grand Zul Qarnayni lañu xam. Zul Qarnayni moom nag moom la ñu yàlla di nettali ay voyage mu def ci Alxuraan ci sortu Kahfi parce que yonent bi ne comme dafa nekkoon mystère nekkoon kéemtaan nit ñi mënuñu woon xam ci moom lu bare ci lañ décidé ni comme Muhammad mi ngi wax ni yonent la sallallahu alayhi wa sallam kon war naa xam yi nga xam ni moo ñu jaaxal buñ demee nañ ko laaj mbiru Zul Qarnayni benn la ci ak yeneen laaj yu bare ñu dikk ni ko nañ ko dem laaj ko mbiru Zul Qarnayni bu fekkee yonent la mu wax ñu ko moo tax bi ñu war a dikk nag yàlla ni Jibril demal boo demee nee na yas'alunaka ani Zul Qarnayni qul sa'atlu alaykum minhu zikra ni ko dinañ leen laaj si mbiru Zul Qarnayni da nga leen wax ne dinaa leen ci nettali lu ngeen di jàpp mu ni inna makkanna lahu fi l ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan fa atba'a sababan hatta idha balagha maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin 'amya wa wajada 'indaha qawman qulna ya dhal qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husnan qala amma man zalama fasawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'azzibuhu 'adhaban nukra waaye wa amma man amana wa amila salihan falahum jazaa'an al-husna wa sanqulu lahu min amrina yusra. yàlla nettali ni Zul Qarnayni loolu lañ ci wax mu ne ñun yàlla ñoo ko yëkkati woon ci makkaan bu kawe ci kaw suuf dañ seet bu baax wax bi ay bi ñaari wax la wax ñaari état inna makkanna lahu fil ardi nekkoon ku ñu yëkkati woon ci makkaan bu kawe ci kaw suuf ba pare wa ataynaahu ñu jox ko
ak yombal min kulli shay'in ci lépp lu mu mën a doon sababan yoon bu ko fa yóbbu kon ñaari wax yu bokkul la yàlla wax pouvoir kaw suuf bi yàlla matale na ko ci wax bu njëkk bi pouvoir kaw suuf bi yépp yàlla matale na ko ci wax bu njëkk bi ñun ñoo ko jox pouvoir bu kawe ci kaw suuf ba pare kon beneen plan laa jëm ñu jox ko ak yombal ci lépp lu mu mën a doon yoon bu ko fa yóbbu kon ñaar yi bokkul kon donc pouvoir bi mu ko jox nekkutul ci kaw suuf si léegi feneen la forcément mi ngi mel ni ma ne nit ki jox naa la pouvoir ci néeg bi ak fépp kon ak fépp bi mënut a nekkaat ci biir néeg bi encore yàlla bu ne ko moom tamit jox naa la pouvoir ci kaw suuf ak fépp fu la neex yoon bu la ko yóbbu kon fépp fu la neex mënut a nekkaat ci kaw suuf si forcément ñaari wax la jox naa la pouvoir ci néeg bi ak fépp te yàlla min kulli shay'in la wax sababan yoon bu ko fay yóbbu mu ne sumaat baaxa sababan mu topp ab yoon hatta iza balaxa maghriba shamsi ba jot fa jant ba di so mais fan la jant bi di so fan la effectivement ça n'existe pas fu jant bi di so ci kaw suuf si bu fekkente ni si aaya bi ñëpp la concerné waa àddina bi yëpp ñun waa Sénégal bu ñu toogee mënuñu yàlla ni ñoo hatta iza balaxa maghriba shamsi mu dem ba fi jant bi di so ñun fan la ñuy dëbb suñu baaraam ni foofu la jant bi di so bu fekkee ni waa Màkkal ñoom bu ñu nee hatta iza balaxa maghriba shamsi ñoom peut-être dañu naan côté Maroc ñoom waa Maroc ñoom fan la ñuy wax ñoom maghriba shamsi feneen waa Amérique ñoom fan la ñuy wax maghriba shamsi feneen waa Chine fan la ñuy wax maghriba shamsi ailleurs donc fu jant bi di fenk ma ngay soo fa ci des fépp fu muy soo ma ngay fenk fa ci des kon maghriba shamsi amuñ benn place bu toog boo xam ne fii mooy maghriba shamsi ça n'existe pas c'est juste des illusions te pourtant yàlla fi mu dem ba maghriba shamsi waaye même bu yemoon foofu bu yemoon ci wax boobu rek sax mu mën a accepter métaphore boobu nga ni maghriba shamsi c'est juste un endroit quelque chose mais dafa préciser encore un endroit boo xam ne da nga ciy teg baaraam ne da ko jaddaa ta'rubu fi aynin amiya mu fekk jant bi war a socc benn suuf bu tàng mais kon léegi mënatoo def ay métaphore c'est impossible parce que léegi dafa la jox un endroit boo mën a teg baaraam ni fii la te loolu alxuraan wax wa jaddaa ta'rubu fi aynin amiya mu fekk jant bi war a socc benn suuf bu tàng jër fan la nekk ci kaw suuf si suuf bu tàng boo xam ne jant bi bu ñëwee daf cay dugg ça n'existe pas le soleil fait 1 million de fois la terre et puis la partie visible du soleil c'est 6000 degrés 6500 degrés fan la am benn source bu tàng boo xam ne moo gën a tàng 6500 degrés parce que il faudra que source bi gën a tàng jant bi le noyau du soleil c'est 15 millions de degrés et que le soleil fait 1 million de fois la terre donc kon forcément mënul ñu wax nañu fii mooy source bu tàng boo xam ne ci kaw source bu jant bi di dugg mënul nekk c'est impossible te il faudra que source ba aussi gën a tàng jant bi parce que daf ni muy dugg ci source bu tàng ce qui veut dire que ni la muy dugg dafa gën a tàng jant bi moo tax loolu bu ko jant bi gënoon a tàng kon dootul wax jant bi di dugg fu tàng mais comme loolaa gën a tàng jant bi moo tax mu ne jant bi di dugg fu tàng donc il faudra que la muy dugg ëpp 15 millions de degrés ba pare gën koo rëy fuuf kon donc mënul nekk ci kaw suuf si fu jant bi di sox te pourtant alxuraan lu mu wax dëgg la te alxuraan lu mu wax noonu la kon ñun ñoo déggul li alxuraan bëgg a wax léegi maghriba shamsi bi jàpp na alxuraan di wax fan la effectivement maghriba shamsi am na xam nga wa shamsu tajrihi li mustaqarrin Allah mooy jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaay am na ñu ma wax ni ma déedéet jant bi mi ngi dox ci saxuwaay am ñu ni ma déedéet jant bi ma ngay dox jëm ci këru saxuwaay waaye ñaar yëpp dama ko nangu lu tax loolu ndax boo jëloon léegi système solaire léegi yow mi dëkk ci kaw suuf yëkkatikul ci kaw suuf nga jóg ay millions de kilomètres nga sëpp jant bi ak suuf si di leen gis ak weer wi ak Jupiter ak Mars ak maanaam système solaire bi yépp mu nekk benn ensemble boo xam ne yaa ngi koy gisandoo da ngay gis ne jant bi dafa toog ci digg bi di def benn rotation sur elle-même planètes yi di ko gravité autour di ko tawaaf ci seen càmmoñ ensemble boobu moom la ñuy wax système solaire ensemble boobu nag dafay déplacé wu di dem kon donc boo nee jant bi mi ngi dox jëm ca këru saxawaayam kon jant bi mi ngi dox di dem am fu mu jëm waaye nag boo nee jant bi mi ngi dox ci saxawaayam da nga koy imaginer comme bu doon benn plaque la bu yaatu
ma jël benn balu basket teg ko si digg bi mu représenté jant bi ma jël ay peru course def ko ñu wër balu basket bi mu représenté planète yi ma am ku ñëw yëkkati plate bi di dox ak moom di dem kon bu la neexee da nga naan balu basket bi mi ngi dox ci saxuwaay moom dafa toog ci plate bi demul fenn di def benn rotation sur elle-même waaye am ku yëkkati plate bi di dem ak moom kon donc mi ngi mel ni yow nit ki toog ci oto biy daw yow yaa ngi dox ci sa saxuwaay yaa ngaa toog benn place saxuwaay yaa ngi dox di dem kon jant bi mi ngi dox ci saxuwaay mooy ni mu toogee ci digg système solaire bi planète yi di ko wër ensemble boobu yëpp di voyager waaye tamit boo nee jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaay mooy ensemble boobu yëpp dafa am fu mu jëm am fu mu dugg loolu mooy maghriba shams fi jant bi dox jëm fa foofu mooy ensemble boobu fi mu dox jëm fa di fa dugg ji foofu mooy maghriba shams moo tax bu waxee ni jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaayam mooy que jant bi mi ngi dox jëm vers la constellation d'Hercule parce que maghriba shamsi mooy la constellation d'Hercule. Le soleil se déplace à une vitesse de 720 000 km à l'heure vers l'apex. L'apex est un point situé dans la constellation d'Hercule. Bu dee dafa dugg si benn gouffre benn étoile géant bu gigantesque moo koy avalé parce que y a des étoiles des quasars yoo xamante ni si ils font des millions de fois le soleil maanaam système solaire bi yëpp boo ko jël dugal ko foofu day mel ni benn dërëm wala benn per 15 boo sànni ci paan ndox dafay insignifiant foofu yooyu yëpp dafa am ay étoiles yoo xam ne seen température ay milliards de degrés la maanaam boo dugalee jant bi dugal ko fa jant bi day mel ni glace ci ñoom jant bi dafay mel ni glace ci ñoom parce que ce sont des milliards de degrés jant bi nag dafay déplacé wu à une vitesse ak ensemble boobu yëpp système solaire bi yëpp ñu dox ñoom ñëpp jëm vers l'apex vers la constellation d'Hercule foofu mooy maghriba shamsi bu demee foofu benn étoile bu gigantesque buy bouillonné boo ko gisee gaz yeeg fer liquide bi ni muy tàngee ni muy baxee dafay mel ni effectivement lu rëtax luy bouillonné lu tàng lay doon luy bax day mel ni weñ buy bax bu ñëwee nag étoile bu ñëwee système solaire bu ñëwee day pëtëx ci biir étoile boobu foofu mooy ay nit mbënn mu tàng boobu source bu tàng boobu nga xam ne fa la jant bi di dugg source bu tàng boobu mi ngi nekk ci constellation d'Hercule amagul benn fenk la ak benn so fenk bi mooy matli'a shamsi mooy fi jant bi jógee dinañ ci ñëw ci deuxième vidéo bi incha allah ngeen comprendre ko matli'a shamsi mooy constellation d'Orion maghriba shamsi mooy constellation d'Hercule dafa am benn sphère boo xam ne moo enveloppé loolu moom la ñuy wax la voûte céleste wala kii soleil bi dafay déplacer à l'intérieur de cette sphère vers la constellation d'Hercule donc voyage boobu muy def moom la ñuy wax ni mooy maghriba shamsi fa la jëm bu jant bi jëm fa la duggee ci benn trou léegi nag bi mu demee ba foofu la fekk na ci étoile bu ngand boobu ay ci wetam ay yeneen planètes yu fay gravité fa la fekk ay yeneen extraterrestre moo tax wax na hatta iza balagha maghriba shamsi wajadaha tagrubu fi aynin amila wa wajada indaha qawman qulna ya dhal qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fiha husna yaa Zul Qarnayni bu leen neexee ba mu ñëwee ba foofu exoplanète ba fa fekk fa ay mbindeef yu koy dund lañ ko wax ne yow Zul Qarnayni ñii bu leen neexee nga mbugal leen bu leen neexee nga jéggal leen parce que ay tooñkat sànni ko mun xaala amaman zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbi fa yu'azzibuhu azab nukra mu ne képp koo xam ne ñoom tooñ na danañ ko mbugal mu metti bu demee ci yàlla mbugal mu gën a tar loolu waaye wa man amana wa amila salihan képp koo xam ne si ñoom la gëm na tey jëf lu baax kooku moom danañ ko jox ay directives yu yomb yu muy exécuter donc foofu mooy premier voyage bi nga xamante ni si fa la Zul Qarnayni dem muy maghriba shamsi effectivement Ya'juj ak Ma'juj ce sont des extraterrestres ce n'est pas des terriens ils n'habitent pas sur la planète Terre bu ñu demee ba ci biir bu ngeen dégloo bu baax di ngeen gis tafsir yi li ñu ci wax di ngeen xam ni li ñuy wax ni du ay créatures yu dund ci kaw suuf Ibn Kathir yi ñu ci nettali Ali Abi Talib lu mu ci nettali Amaz ñeneen ak ñeneen yi ñu ci wax yëpp dina am lu leen di prouver ni ñii li ñuy wax duñu ay mbindeef yu dund ci kaw suuf c'est impossible donc ay extraterrestres lañ ay exoplanètes la Zul Qarnayni dem ay voyages intersolaires la def loolu la Alxuraan nettali foofu noonu dafa dem ci yeneen étape yeneen dimension ci yeneen système solaire ci yeneen constellation bu ñëwee ci deuxième partie bi
dina leen gën a leeral yooyu yëpp ak troisième partie ba ci Yaajuuj ak Maajuuj insha allahu bu ko defee ngeen comprendre fii la ñuy yem ak yéen ci première partie bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam